l'accident bu doy war bi nga ñu ñëwé fajar tuuy mu am ci salum yobbu bakkan yu bari ba jéggi dayo l'accident ni mu démé ak fumu xewé accident yi mu ngi xewé ci diwanu salum ci sama café président kafrine wa seigne mohammed mustapha ginar gi jégué na la déplacé wul touti l'accident bi digënté kafrine ak fan la xewé accident bi mu ngi xewé ci digënté kafrine ak dëkk ñoo saña saña Sanya wa Sanya nak surut kafir lo sax ga accident bi ñaar auto bus ñu laalante ñaar auto bus ñoom bëkkante ñoo ñoom bëkkante waaw ñaw ñu bëkkante nak waaw man 35 mor am na ci 35 mor fanwéri bakkan ak juroom waaw mo ñoo am urgent ñoo xamni urgent fi saasi lañu faatu ñoom yenen ñet doli ko wat kon fanwéri bakkar ak juroom ñet Allahu akbar 38 morts ci ben l'accident la ilaha illallah ñoom ñaar fukk ñi di tégal lopp juroom ñaar fukk yo xam dañu ami gañu gañ ñoom wa lolu sapeur pompier xana ñoom ay auto lañ indi won kon lolu ben auto mënu ko jël mom waay li leer nañ ni dal moy fanwéri bakkan ak juroom ñett mom rot nañ ci lu leer subhanallah yalla nako yalla yamale belé sey mba amu ci yu grave trop am na le am yu grave le parce que li nga xam nañu grave moy ñett ñu ci dolé ko ñam faru ñoon sax nga ñam yagu dara ñu dolé ko nga xam na ko ñakut سبحان الله تي فجر كوري سنغالي وانا مبير مام لا اله الا الله موسمو غيس اك مان بو جيدو ياغو مي موسمو غيس اكسيدا بو ميتي ني سنغال غيناو بارو لا جولا كاي غيناو بارو لا جولا بارو لا جولا لي ميتي ميتي واخ غامبي لا مي واخ غامبي لا ولا واو خم غا واو دومي سونيي دوما واي واخ غامبي لا خيوي وان واو واخ غامبي لا خيوي Sénégal mom fi Sénégal ni fi ni yow accident metti mo sam Sénégal la la ilaha illallah est ce wa seigne mohammed mustapha xamna kon wiyel topal ñuko inshallah saw yalla inshallah dalu ci saw yalla dar islam inshallah inshallah dañu ko inshallah inshallah jerejeuf kon suñu ndaw la won ak ñun en direct ci salum seigne mohammed mustapha touré yéne ko déggando kon ci fajaru dimanche ji yemok 8 janvier bu 2023 l'accident bu metti bu jéggi dayo bo xamni ma sey su ko dégg ci l'histoire Sénégal ci wata ndax nak deug la digënté Touba Mbacké ak Sagata auto bu joggé won côté Louga ab bis la won ñaar fukki bakkan masnafa rot naka non yoonu proxan masna am ñaar fukki bakkan yu top yu rot naka non galu bidanti ga ay jigen dugon ñaar fukki bakkan yu top ñoo ci roton waye ben ab accident bu yobbu fanwéri bakkan ak juroom ñett blessé lu mat juroom ben fuk ak nangam japp juroom ñaar fuk lolu mom nun mësuñu ko dégg ci l'histoire Sénégal ci l'accident wata batu la djola mom xam ngeen lolu ndox la won du won ci ay teli muy lu doy war fajaruk tay kon Sénégal yéwo tisu tar xabar en exclusivité bu dara Islam international xabar bu tiss bi li ñuy ñaan ñi ci faat ñep yalla yeureum leen ñe blessé yalla yëkëti leen gouvernement bu Sénégal jombul ci kanam tuuti ñu yewu bu ñu yewu nak daanu yewo ndomité ak xabar bi li dara Islam international baxé ci suba ciuy ci ndawam lu xereñ ma sha Allah la ci salum diko topali xabar yeen ñi top ñep dara Islam international xabar yu exclusivité yu gaaw tay leer yi ñu Serigne Mahamoud Moustapha Touré yoni mbolem ñu ñi dara Islam ñi nañ ko waye nak xabar bu tissé ni mësuñu ko joté ci mom depuis mu nek suñu correspondant permanent fofa ci Saloum kon Saloum yewo aw tis gouvernement bi nak kon dañu yewo tay njomité
ngir li nga xamni xewna ci rewmi president Macky Sall jombul dana twitter wala mo facebook ci kanam ndax li mom kumu xew ci sam rew nga jité ko bo xeye da nga jomité da nga jaxlé té nak da nga ci yeglu kon ñu ngi leen di gërëm ci and bi ak ñun dan ci delusi ci xabar yi guddigi ci wolof ci yaatal